jamono tey dañuy yóbbu suñuy doom école ba ngir ñu am kayitu firnde ay diplôme. dañuy fàttali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis saxiix bu nekk ci Tirmidi ak Abu Dawud. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ta'allama ilman mimma yabtaxa bihi wajhullahi laa yata'allama illa li yusiba biha ardan min ad-dunya lam yuris raihatal janna. dañuy fàtte xadis bi bu ñu ubbee riyaadu as-saalihin. téere bi mu ngi tàmbali ak dog bu tudd ixlaas dëggal. bu ñu jàngee saxiix Buxaari dog bu njëkk bi moo ngi wax innamal a'maalu binniyaat. ci biir arba'in nawawi moo ngi tàmbali ak innamal a'maalu binniyaat. kon ñoo ngi jàng ni na dëggal bi jiitu ci jaamu yàlla bi ba pare. wala bu ñu jëfee duñu amal njëriñ. dañoo bëgg rek ñu am liggéey bu baax wala am ay diplôme. waaye ñun ñëpp nangu nañ ne liggéey diplôme yi mbiru àdduna la du dëgg. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko wuti xam-xam dafa war a nekk ngir wut ci bànneexu yàlla. waaye ñoom mbiru àdduna mooy seen yéene. kon duñu xeeñcu mukk xetu àjjana. waaye duñu xalaat mukk xadis bi. dañuy topp yoon bu ñuy nax rek. lan la ñuy wax suñuy doom góor ak jigéen suñuy dem école góorgóorlul foofu seeni diplôme dañoo baax ngir am liggéey bu baax. lii yoon bu waradi la. safaraa ngi xaar ñooñu di topp yoon boobu. lam yuri raihatal janna.